gars yi action ñu dem ah. salaamaaleykum salaamaaleykum kii moom Boulal ay adversaire lañu te ay nawle lañu ñoom bu ñu fa demee dañuy dalal ñu wax ak mbër mi dañuy bëgg a wax ak moom ñu dem suñu yoon waxuñu open de presse pour supporter open presse pour ñu presse bi ñu waxtaan Pokola ñu waxtaan ak gars yi ñu xam état de forme bu Pokola toll ak la fa seen ñëwee lamb ji dimanche yéen ci kaw ngeen mu gérer si suuf lamb ji jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu mbokk internet yi di nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi lamb amati na ndam mooy lamb espoir boo xamante ni lamb bu doy waar la boo xamante ni réew mi ñoo ko bëgg boo xamante ni amateur lamb yi moo ko bëgg tey gëm naa ni Pokola léegi bokk na ci champion yu mag yi ndax tey open press bi gis ngeen ni mu demee mujjul sax am ndax kenn xajul foofu ndax liñ fi gis doy na waar mbokk yi tey loolu moo waral tey ñu ñëw teew fii ci biir Pikine fekk fi ki nga xamante ni champion la dafa doon nu bëre ci Ama Baldé dafa doon nu bëre ci Jules Baldé dafa doon nu bëre ci Papa Baldé dafa doon nu bëre ci maamam Falaye Baldé tey waaye nag am na combat bu mag te mi ngi bëre xale bu dangereux borom jàmm gën dinañ ci ñëw ah Pokola maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu réew mi ak ñi lay seetaan. bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi julli si yàlla di sant yéen di mu sedd bi nuyu waa Pikine yëpp ku si nekk sa tur ak sa sant nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. di gërëm sama wasila Baye Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou maa ngi koy gërëm bu baax yal na yàlla yokk ay leeram waaw Mbacke gis nañ ñaan gi bu baax a baax waaw incha allah waaw. tey ñu ñëw sa open press bi gis nañ Ama Baldé gis nañ champion yi ñoom Sokk ak ñëpp ñëw gunge la ci bis bi gis nañ ci sax ba gis ci benn doomu Ndakaaru Bébé Diène ñëw teew ci bis bi sa digganteeg Bébé Diène sa digganteeg mbiru Pikine yi ak open press bi tey ni mu demee. waaw Bébé Diène waaw sama waay la ndax open press am bii passé ba muy def open press man damaa demoon Medina ndax sama waay la man ak moom yàgg nañ Malaw Seras moo ñu yoroon Tivaouane Peulh lu man di 2 ans duñ tàggat si diin yi kon koo defal 2 ans koo xam ne si entraînement diin kon kooku sa waay la quoi mais avant ça loolu maa ngi sant sama écurie bi booy yëpp maa leen sant sama waa écurie maa leen sant bu baax a baax waaw maa ngi sant booy bu baax a baax waaw ku si mel ne ay ñoom Bébé Balla korog moo bëre moo daan Petit Balla waaw Souleymane Mbaye waaw Pape Ndoye maa ngi koy ay ñoom Souleymane Mbaye ñoom Pape Ndoye booy daal nekk si écurie bi ay ñoom Djili ay ñoom Badara Babacar Balde waaw Zokob Balde waaw Lengs Papa Balde gis nga daa yàq ay yiteem waaw sama patron waaw daa yàq ay yiteem jóge ba Malika ñëw ba fii Boy Zil patron écurie Fallaye waaw maa ngi gërëm ñëpp daal di sant ku si mel ni Alain maa ngi koy sant bu baax Alain France waa di sant waa société Rent Dakar jàpp nañ si combat bu baax a baax waaw di sant Mbaye Léon. di nga sant ñu ñëw ci sa digganteeg Boulal ah dafa mel ni combat bu mu sa préparé combat bi moo ci gën a metti ci pok. incha allah benn jooy la. benn jooy c'est-à-dire incha allah bu neexee yàlla benn jooy la. benn jooy c'est-à-dire. benn jooy la daal. waaw. waaw dañu bëgg nga indil ñu lu leer parce que booy bi mi ngi lay seetaan Boulal te dañ koy seeti. waaw moom man ak moom làmb la. làmb yu neex la. làmb yu nar a neex la man ak moom làmb la. mais di ko xam ne man àdduna dañ maa yónni yàkkamti ma surtout maa waa Pikine gis ngeen tey lu open press bi mel waaw mënul yegg ndax booy lañ mel si man kon moom amuma leen loo xam ne di ko wax mooy di ko xamal ne ñun amatul lu ñuy waaj pare nañ bu fekkoon léegi pare nañ léegi amul leen lu ñuy waaj dañoo pare dañuy yónni yàkkamti ñu waaw. façon bëre bi Pokola di bëre nga xamante ni yaakaar nañ ni ku taxaw ci kanamam moo la mën day saa su ne bu arbitre sifflé day riir wut si la est-ce que loolu di nga ko bëre Boulal. maanaam gis nga man dañ maa teg si ay loxo sama nijaay moo may conseil Zil Balde di ko nuyu bu baax a baax combat bi combat am la man dañ may conseil naan ma defal lii bul def lii ku si mel ay fàllu kos ñoo ma yor sama nijaay Zil Balde daf may teg si axe waaw liñ ma bëree loolu laay bëree waaw man liñ ma bëree loolu laay bëree léegi moomatuma sama bopp léegi nekkatuma man n'importe qui boo xam ne nii nekkul léegi lu ma neex laay def ñu topp sama ginnaaw dafa bëri waaw. waaw loolu tey wane na ko mais combat bu ne ak ni nga ko war a bëri tey sa diggante ak Boulal. kan mooy diriger. loolu amu si lu may wax liñ ma wax laay def. waaw liñ ma wax laay def. incha allah mais xanaa doo bëri dara te Boulal nga téye sa bopp ci combat boobu. xam nga yéen am na loo xam ne yéen am na loo xam ne am na yoo xam ne nii jàpp naa ne man jaratul ngeen ma koy laaj yéen waa presse bi jaratul ngeen may laaj am na loo xam ne naan Pokola bu at bi soufflé lii laay moom li may def bu at bi soufflé yéen di ngeen teg seen bët. Pokola mi ñu xam Abdou Moussa Sow di dagg jénjee doo fekk ji la
jàpp duma daan moo tax ma ne jarul ngeen ma koy laaj damay dem wala duma dem ba dimanche. waxoon nga ko ne nga ndel yi dina génn de. waaw ndel yi dina génn. combat bi ndel yi dina génn ndax dañoo xaw a topp solo santé de gratifié. dëgg la de man ak moom dañoo xaw a tolloo. moo tax ma ne lamb day neex. mais est-ce que loolu Pokola dina ko bëri ak Bul Laal parce que Bul Laal bokk na ci espoir yi lamb gën a bàyyi xel. lamb gën a yaakaar gis nga ci carrière am. façon jëli mu daan façon jëli mu daan yëpp. xam nga Bul Laal man ak moom Bul Laal man ak moom lan moo tax chaque jour man ak moom gars yi dañuy jàpp ne dañoo jàppale Pokola ak Bul Laal tegal samay combat nga teg ay combat am man musuma mat 100 kilos te man bëre naa ñoo xam ne mat nañ ay 150 kilos ay 120 kilos man bëre naa ak ñoom lit am sita njool la ponkal ñu ma bëreel ñëpp serpent gis ngeen ko ay ñeneen ak ñeneen kon man ponkal dawul sama yaram ndax damay liñ lay ñu Jules lu ñuy teg suñ doole day ëpp suñ jëmm chaque jour loolu laa bëgg na ko gars yi accent bi bàyyi xel yàlla na yàlla xeeb doole mais ay affaire de Bul Laal ay kii ak nii yàlla baax na yàlla nañ ci yegg ak jàmm buñ ci yegg ak jàmm ak salaam may bàll ba si jour si dañ xam ne ku ko mën ak ku koy jéem bokkuñu. mais Bul Laal xam nga toujours day wax ne mbër moo tollool taay maa la mën ci laal. mbër bu ma tollool ay adversaire de taille la ñoom ñaar. te ñun ñaa ñoo tolloo presque. day wax ne mbër bu mu tollool taay dina ko day kii si moom. lu mu bax ñu ngeer ko. lu mu bax ñu ngeer ko xam nga ñoom nee ñoom fii seen toolu maam la ñun suñu sama maam pël la loolu la ñu wax. toog bañ toogee def seen mbooloo bi toog ñoom ñëpp. nee ñoom man pël laa moo tax ma indil leen maa ngi sant sama mbokk pël firro yëpp. moo tax tey ma indil leen aliment pël bi. dégg nga ma yet bi doo nga ma manqué. waaw di nuyu waa tund Fodé Doussouba bi yëpp. waa kay waaw di nuyu waa Casamance bu baax a baax. di nuyu waa Casamance bu baax a baax waa Guinée Bissau di noog sama mbokk bool yi bu baax a baax waa Pàcc Lambay waa Kees di nuyu ñëpp di nuyu daal képp ki nga xam ne moom mooy ñaanal lamb ji daal dimanche incha allah lu fay neex ñoo koy def man nee naa ko lu ma ko waxoon rek laa koy wax nee naa ko yaa ma dàq bëre yaa ma ëpp doole yaa ma ëpp gàllaaj mais maay daan bi. fan nga teg loolu. non loolu man dama ko yàgg a wax xool leen samay interview ba combat bi desee ay 1 mois. dama ko yàgg wax ne ko yaa ma ëpp doole jëlal dama la koy nangul yaa ma dàq bëre jëlal dama koy nangul yaa ma dàq lépp mais bu at bi sifflé incha allah may daan bi waaw man loolu laa ko wax. ku toll ni Bul Laal nga jàkkaarloog moom di ko wax loolu. waaye yow bu at bi sifflé yaay bëri bi yaay daan. bay ba la dimanche soreetul tey la lan. tey la mercredi suba la lan. jeudi incha allah. vendredi samedi dimanche. ni ngeen ma jëlee nii incha allah na ngeen may jëlaatee. yàlla xeeb doole. waaw Bul Laal daa mel wax mu wax. nee na fii dafa duggoon écurie Fallaye tigoo xaritu yaam daan ko. mu ñëwaat amaan beneen boy bu génn écurie Fallaye booy boo xam ne espoir day ñëw fay si waa écurie Fallaye jël buñ ko daanoon. jël buñ ko lan. tigoo xaritu yaam daanoon. Tigo professeur. waaw man lu nekk si man professeur moo ko def si man. waaw professeur lay wax. lu nekk si man professeur moo ko def si man. maa ngi lépp. man jàpp nga ne Bul Laal lay jooyal. maa ngi lépp contre serpent ngeen am li ngeen gis léegi maa ngi lépp. maa ngi lépp. Baye Balla ma laaj ko lenn moom Pokola Baldé day bëreeg Bul Laal te kumpa am na foofu ci digganteem ak Bul Laal kumpa gi mooy Bul Laal daa gëj a bëre te damaa gis ci diggante ki nga xamante ni si moom mooy Papa Laye ak ki nga xam ne moom mooy Boy Malika daa gëjoon a bëre mais bi mu ñëwee gis nga jël bu rëy ba mu daan Papa Laye ki nga xam ne mooy Feu Rouge dafa gëj a bëre mais biñ ko booleeg bi désert gis nga ba mu ñëwee la ci am dafa bëre est-ce que kon kumpa googu noonu nga xam ne mooy Bul Laal gëj naa bëre est-ce que bu ñëwee moom ki nga xam ne mooy Pokola Baldé mi ngi bàyyi xel ci ñooñu ndax bu ñëwee mu bañ a jàpp ni kii gëj naa compétir est-ce que loolu mi ngi koy bàyyi xel parce que gëj na seetaan ci nga xamante ni si moom mooy Bul Laal. maanaam Bul Laal leen ngeen desee xam naa ko. xam nga ko. waaw xam naa ko. gëj nga ko gis mu bëre. xam naa ko nit lu la yàlla jox mën si bëre bu fekkee kal nga mën ak loo gëj a bëre mën ngaa contact mais lii nga mën nit ki lu mu xas a mën si bëre du ko changé xam naa Bul Laal bu baax. lan la mënee. lu ma mënee du ma ko wax lu mu mënee du ma ko wax lu mu mënee du ma ko wax mu egg lépp moom. ndaanaan la de. dama koy nangul. mais xam ngeen amateurs yi lu ñuy xaar ci yéen. man de moom amateurs yi di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw seetaan làmb ji ndax lay doon làmb ju neex. waaw. amateurs yi ñu ngi leen woo ñoom ñëpp. Pokola naka la fas yéene ñëwee ci ay toolu maamam comme yéen tool yi jël ngeen ko ne yéen a ko moom seen maama ko moom naka la fas yéene ñëwee da ngay dox ñëw arène nationale
wala da ngay dugg oto ñëw arène nationale. waaw foofu daal tool suñu toolu maam la. miin nañ ko waaw miin nañ ko te incha allah fii suuf Pikine bi incha allah dimanche yàlla duñu fi gàcceel waaw. incha allah confiance bi Pokola am. muy jaaxal ci combat bi ba pare muy dajeeg koo xam ne ñëpp nee nañ moo ko ëpp doole. waaw gis nga man dafa nekk loo xam ne dama ko gëm entraînement dama ko gëm lan moo tax du ma am confiance maanaam nit ki man dama nekk loo xam ne damay gëm li ma war a def làmb lu ma jaral dama koy def lu ma làmb jaral dama koy def dinaa war a def lu ma war a def yëpp dénk sama bopp sama borom muy yàlla lu ma war a def yëpp naa ko def waaw. mais Pokola xam na fu ko combat bi mën a yóbbu. combat bi xam naa fu ma mën a yóbbu baax a baax mais combat bi xanaa du man du sama combat waa Pikine la. Siteu moo war a indi ki nga xamante ni mooy Boulaye ak waa Lansar. bu ko indee da koo war a indi te bala maa gën a neex nag bala ma sama xol bi di gën a sedd ñoom ñëpp ñu ëmb ko indi ko wallaay gën a kontaanee. nga yóbbu ñaari sër bu ko Siteu indee du am lu mu def. non du ma yóbbu ay sër du ma yóbbu ay sër bala maa gën a ne am lu ma neex moom ñoom ñëpp ñu ëmb ko indaale ko. dugg si arène nationale ëmb Boulaye du am lu mu def. amul lu muy wàññi ci lan lay wàññi si man lan lay def si man yow xaa xooluloo ma bu baax xaa xooluloo ma yow yaa ngi nelaw. mais doo ma dégg kuy taxaw doo ma dégg. nga ne la yow nan la yow. ku ko mbaam dugub bi ñuul kooku dof bi la. doo dégg loolu mais lan ngay supporter lan ngay ñu gis ni espoir Pikine li nga def tey espoir Pikine musu ko def si espoir làmb espoir Pikine musul ñëw open press bi toj yow nga def kon Pikine daa mel daa am sas bu la sas la war a loolu avant tout nit da ngay nangu nangu bi mooy lan ku ma si gis dama lay jox sa wàccuwaay damay yàq sama yiite di toog ak ñoom di dégg lu nekk di yàgg sama yiite laa la wax di toog ak ñoom di dégg lu nekk di ànd ak ñoom di dégg lu nekk mais du tax ma bàyyi ndax man dëgg la de man nit ku mu mën a am ay nitam la am mën nga ma jàppale may ma 500,000 mais doo dem stade man ñoom laa am ñoom ñoo ma mën a may ñoom man sama fekkee sama victoire incha allah naa ko assuré mais ñoom ñoo may taral stade bi man ma mën a lekk dimbali sama waay dimbali samay mbokku taalibe waaw kay man ñu toppee soxlawuñ sama dara ñoom ñooy yëkkati di ma jox ñooy yëkkati seen alal seen 100 francs seen 1000 francs du ma jox ku leen ma xeebal man kon jàppale man da nga maa xeeb ku ma xeebal booy yi sama mafia bi ñu may àndal ku ma xeebal booy yi ku lim joom ku ma leen ma xeebal nag man jàppale man da nga ma xeeb ndax man lépp lu ma mën di am ñoom ñoo ma leen gënal lépp lu ma mën di am ñoom ñoo ma leen gënal ñooy dagg seen yite lamb dafa garaaw waaw di dégg lu nekk jël ay mboto yaf si essence di dem ku si ñaanu ma ko yàlla bu safaan amee ñoom seen i mbokk ñoo leen di faj kon yow loolu nga mën a def koo si mënta gis jox ko wàccu waayam jox ko lu moom damay romb sax di dem xale bu ndaw morom dem yàq sama yite ñun dañuy daw jàmbaar bu laal xam la laa koy yóbbante mu góorgóorlu daw jàmbaar ñun ay xale lañ ñun mënuñu not mënuñu ngaakaloo si gem bi lañ dëkk fii jàmm gën sama papa fa la ba mu ne dëkk Ndakaaru fa la njëkk a dal sëñ Sidi alxuraan moo ko njëkk a dalal sama papa man Daaru Salaam laa dëkk ñoom ma xamal leen man sama papa As Mbaye yàlla na ko yàlla xare àjjana Daaru Salaam lañ ko denc yàlla yéex man su ma génnoon àdduna Daaru Salaam lañ may denc ñoom ëppale wuñ ma dara si yoon bi kon ñoom nañ comme ñoom man ak ñoom saa su ne rek jéem la bu jeexee jeex na fa laa dëkk am naa fa ay soppe jàmm gën am naa fa ay soppe am fa ay nit am fa ay soppe am fa ay nit sama kër maam mu ngi fa kon chaque instant rek ñoom nañ géem rek mais si biir géem bi ku si nekk xamante nga waaw ku si nekk xamante nga bu baax. léegi ñu bàyyi la nga woote balaa ngay woote lan ngay wax supporter parce que supporter ni ñu leen gisee tey ñi ñëwee ci open press. avant tout autorité Pikine yi autorité Pikine yi cat ba cat Pikine Ouest Pikine Nord Pikine Sud ginnaaw raay autorité yëpp nañ si jàpp
di si woo lamb ji si woo waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax ndax falaam mbafatee métti na trop Pikine na bëri na ay champion trop maa ngi si woo mbëru Pikine yëpp waaw di si woo waa ginnaaw raay si lamb ji bu baax a baax di woo autorité Pikine yi Modou Gueye Thierno Ndong Ba maa ngi koy woo bu baax a baax Thierno Ndong Ba Ablaye Timbo maire de la ville ñu ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si bologu billet yi Tafa Ba ñu ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si bologu billet yi Amadou Diarra ñu ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si bologu billet yi communautaire supporter AS Pikine yëpp ñu ngi leen di woo ñoom tamit Modou Gueye ñu jàpp si lamb ji bu baax a baax ndax lamb yi dañoo ñor billaay wallaay taalaay dañoo ñor Mortala combat bi sa combat la Mortala combat bi sa combat la nga jàpp si bu baax a baax ñu am bologu billet yi booy dem stade taral stade bi Cheikh Tidiane Thiam ñu ngi ko si woo bu baax a baax di si woo waa Médina maa leen si woo Bébé Diène combat bi sa combat la baas bi moo ko defar si ñaxam Bébé Diène baas bi moo ko defar si ñaxam xeebalu ma ko mention spéciale gars yi maa leen ko loxo moo defar baas bi si ñaxam sama doomu ndey koo xam ma sax su may dox muy dox sax boo teelu te neex bët paren saa yi bu la rombee guddi da nga naan Pokola wala Ambroise dañuy jaawale di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm defet bi yàlla na ko jik yàlla doon njig laayam di ko ñaanal bu baax a baax Ambroise bu amaatee combat mu am ay ndam waaw di nuyu ñëpp di sant waa Campenal bu baax a baax but ba but sama nijaay Paate Balde lamb yi seen lamb la sant Campenal bi yëpp di sant waa Rëbës jeel bi yëpp ñu caabi féete ginnaaw ñëpp maa leen di sant si combat bi ndax dañuy déglu lépp si biir jeel bi ndax man waa doomu Pikine yi dañuy dégg lu nekk chaque jour dañuy weranteeg waa jàmm gën yi wala waa Parcelles yi doomu Pikine yi nekk si jeel bi yëpp ku si nekk kuy doomu Pikine ak ku ñëpp caabi féetee ginnaaw adduna bi yëpp maa leen ñaanal yàlla na leen yàlla génnee